bon mu nekkoon seen revue de presse am contentement bu baax a baax tey dégg nañ ba yéen a kaay muy affaire Batalo Joola waaw nekkoon tiis bu métti loo xam ni histoire du ko fàtte waaw parce que métti woon na trop métti woon na ci Sénégalais yi métti woon na ci Afrique métti woon na ci doomu aadama yi parce que tamit ay doomu aadama yoo xam ni ñàkk nañ seen bakkan ci benn bateau boo xam ne day yëpp ay personnes yu bëri amaana dafa amoon surnombre wala surcharge ba tax bateau bi li mu waroon jël na lu ko ëpp daal ba yàlla dogal mu suux waaye na si nguur gi def liggéey pour famille mën a soulager wu quoi parce que chaque année rek bu ñëwee li ñu waxoon nag la ñuy waxaat nguur gi defu si dara nangam bu ji fii ñëng waaw dañ ci kiiwaat ñu régler problème yi parce que nit ñi seen xel xaw a dal ndax même ku sa famille bokkul sax yow Batalo Joola ba tey da lay def affaire sa bopp bi nga koy xalaatal waaw beneen bi si topp muy équipe nationale bu Sénégal tey lay football ñu koy ñaanal mu am ndam rek comme d'habitude rek joueurs yi ñëwaat ñëpp ñëwaat Sénégal dem coupe du monde jël ko indil ñu ko incha allah jërë ngeen jëf loolu moo nekkoon taxaw seetlu